kon ñu ngi delluwaat di ziare yi mbokki taalibe yëpp di rafetlu teewaayu njabootu suñu Abdou Latif Diène gi nga xam ni ca ngoon ba léegi ñoo ngi fi ànd ak Serigne Abdou Samad Mbacke jotaay bi nga xam ni mooy bisu Laylatul Qadr bi mi nga ànd ak nag sëñ Cheikh Diène mi nga xam ne moom mooy taawam moo jiite délégation bi ànd ak ay rakam sëñ Sidi ak sëñ Mame Cheikh ak sëñ Khadim ak sëñ Galas xam naa dañuy jox sëñ Galas Diène mi nga xam ne mooy rakam moom tam mu wax ci seen tur ñoom ñëpp ginnaaw bu leen sëñ bi santé bu baax ci teewaay bi am mbégte lool ànd gi nga xam ne ànd nañ ko ñoom ndax xam nañ ni bis bi seen bis la ba tax na tamit boo xoolee boobaak léegi ñu ngi ci jotaay bi ànd ko sëñ Abdou Samad kon sëñ Fallou xam naa dañ lay jox kàddu gi rek nga wax ci turu njaboot gi yëpp kàddu yi nga xam ne mooy jëm ci bis bi waaye tam seen diggante ak ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Samad Mbacke incha allah bisimilah. bisimilah min sheytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci pàkk bu tedd bi di Daarul Karim di kër Cheikh Massamba di kër Cheikh Modou Faty Khary ñu ñëw fi jógee Njenne nga xamante ni kër gañ jóge ak kër gi genn la muy kër sëñ Massamba ak kër Mame Cheikh Issa Diène leneen dollikuwaat ci beneen xaas dollikuwaat ci muy kër sëñ Abdou Latif ak sëñ Modou Faty Khary di lenn ñu ñëw fi ci ndigal sëriñ Cheikh Abdou Alim mi nga xamante ni moo fi wutu sëriñ Abdou Latif Diène rahmatullahi alayhi ñu fi jógee bu yàggul di rakam ñu bokk lépp bokk ak soxna benn Diène mi nga xamante ni mooy waajuru sëñ Abdou Samad mi ak bàjjen aji Mambusa ak soxna moomi kon day daal di nekk lenn ñu ñëw fii ci ndigal sëriñ Cheikh Abdou Ali mi nga xam moo fi nekkal Cheikh Issa ci kaw suuf tey di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di ndijaay ci sëriñ Abdou Samad mi di ndijaay waaye di bàyyam ñu ànd ak taw sëriñ Abdou Latif Diène ñu koy wax sëriñ Cheikh Issa Diène ak sëñ Sidi Diène rakam ak sëñ Gisaaka ñu ñëw fi waa kër Cheikh Abdou Ali ñëw nañ fi yebal na fi doomam sëñ Mame Cheikh ak sëñ Khadim njabootu sëñ Abdou Latif bu jigéen gi ñëpp ñëw na ñoom soxna Musli ak maam Xari ñoom ñëpp it ñu ànd ak ñun suñu waa kër ñëpp daal ñu ngi fi ñu ñëw di siyaare sëñ Abdou Samad ci bis bu tedd bi di bisu Laylatul Qadr nga xamante ne day benn bis ci diine di bis boo am solo nga xamante ni bis la boo xamante ni yàlla moo ko wërsëgale julli ndax benn bis la ci at mi waaye benn bis la ci weer wi sëñ Modou Faty Khary amoon ci xaas moom it daan ko màggal di ci ñaanal waajuram te amoon ci ay ndigalam ci waajuram amoon ci ndigal ci waa kër sëñ Tuubaa yi fi nekkaloon ba tax na muy bis bu am solo boo xamante ni waa Njenne gépp ñëw nañ fi ci ni ma ko waxee noonu ci ndigal sëriñ Cheikh Abdou Ali mi fi nekkal Cheikh Issa ak sëriñ Cheikh Diène mi fi nekkal sëñ Abdou Latif ak ay rakam ñun ñëpp ñëw siyaare sëñ Abdou Samad sëñ Abdou Samad nag ñu am ci moom ñaari wàll ndax benn wàll bi mooy diggante Cheikh Massamba ak Cheikh Issa loolu ku nekk xam na ko ñu amaat ci jeneen tawfeex muy diggante sëñ Modou Faty Khary ak sëñ Abdou Latif Diène moom it mu bokkaat ci bokkuk boppam ndax sëñ Abdou Latif Diène ak soxna Mbène Diène mi waajuram ñoo bokk ñaari waajur kon nag ñu amaat ci ñetti tawfeex daanaka kon mën nañ daanaka kër sëñ Massamba wala kër sëñ Modou Faty kër Cheikh Issa ak kër sëñ Abdou Latif duñ ñaari kër duñ ñetti kër waaye genn kër rek la loolu muy tànk yi kon nag ñi ngi leen di siyaare bu baax di rafetlu jotaay bi ci suuf ba léegi ñoo ko ànd ak moom tey incha allah noonu lañ ko fas yéene ànd ak moom ba waxtu wu ñu yeewee rek ndax bis la boo xamante ni lu ci waaye def rek njabootu Cheikh Issa nga ko defal waaye njabootu sëñ Abdou Latif nga ko defal te sëñ Abdou Samad it am taxawaay bu am solo ci kër sëñ Massamba waaye am taxawaay bu am solo ci kër Cheikh Issa ndax lu xew kër Cheikh Issa na nga nu fay gisee dafa gis suñu jëmm yi noonu nga fay gisee sëñ Abdou Samad ba ci lii weesu barki dem noonu la doon demee kon nag ab taxawaay moom fu ñu ko tuddee noonu nga koy gis Daaru Musi noonu nga koy gisee Daaru Salaam noonu nga koy gisee ci njabootu sëñ Tuubaa yëpp kon nag moom bu xewloo yoonu murid yëpp dañ fay war a teew waaye bu ñuy ñëwit waa Njenne moom dañ fay war a jiitu ñëpp kon ñi ngi rafetlu jotaay bi bu baax a baax di ko ñaanal saa borom mooy mu yàgg fi bu baax a baax ba yéene sëñ Modou Faty Khary amoon ci dundal Laylatul Qadr te jële woon ko ci ay waajuram ak ay kilifaam saa borom gën koo kàttanal gën koo dëgëral ba liñ ci yéene lépp saa borom dëgëral ko bu mën koo àggale di nuyu jaboot sëñ Modou Faty Khary yëpp nag bàyyiwuñ kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ñooñu jox ñoom ñëpp suñu mbokk lañ di ci jiital nag sëñ Fallou mi nga xamante ne moom lañ saa borom teg ci njaboot gi moom ñi koy ñaanal yan ba fa ko sëñ Cheikh tegoon mu yóbbu ko fu kawe njortam ci barke borom Touba barke sëñ Massamba barke sëñ Modou Faty Khary asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp di leen nuyoo nag fii ci kër sëñ Abdou Samad Mbacke ibnu sëriñ Modou Faty Khary Mbacke ci guddig Laylatul Qadr fii ci Daarul Karim ñu teew fi nag ànd ak sunu jëwriñ di sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Massamba mu ànd ak i rakkam di sëriñ Khadim Mbacke moom sëriñ Mama Anta Sali Mbacke moom sëriñ Massamba ak sëriñ Cheikhouna Mbacke miy jëwriñam moom sëriñ Moustapha Massamba
mu ànd ak sëriñ Baara Silla ak sëriñ Xaadim Faye ak sëriñ Ibrahima Thiam bu Kumpantum ak sëriñ Xaadim Ndiaye waaye nag ci jotaay bi ni ngi ci feggoo ak sëriñ Ahmadou Amar moom sëriñ Ibnu Amar moom soxna Bintu Amar di mbokk ci kër gi waaye nag bokk ak sëriñ bi lépp xam naa kon sëriñ bi dañuy def rek dañuy yokk kàddu gi sëriñ Ahmadou Amar moom sëriñ Ibnu Amar moom soxna Bintu Amar mu jottali ay kàddu ziar ci bis bi ci guddi gu tedd gi nga xam ne moo gën junni weer di guddi Laylatul Qadr su noppee nag ñu wax kaddu gi sëñ Ahmadou Mbacké moom sëñ Moussa Massamba kon nu maa see teewlu sëriñ Ahmadou Amar moom sëriñ Ibnu Amar moom soxna Binta Amar. mbégte mu yaatu la ànd ak soxna Binta moom sëñ Ibnu moom ku ne xam ne diggante sëñ Abdou Samad ak njaboot sëñ Ibnu ak taxawaay bi mu ci am sëñ Mamour sax looloo tax nag mu ne ko nag ñoom yow ki sëñ Massamba buntu boobu yow laa féetale ndeysaan te loolu lépp nag ak yitteem la ak mboolem mbokk yi ñu fi fekk ak mbokki taalibe yi di ñaan suñu borom may ñu fekke ko ba yéene yi ñu ci am yëpp nag taxaw bis bi suñu borom defal ko ci lu kawe njort di soññi nag mboolem taalibe yi nga xam ne seen buntu ci kër gi Sëñ Abdou Samad mii la dafa am sëriñ yoo xamante ni bu la ko yàlla joxe war ngaa góorgóorlu bu baax ndax Sëñ Abdou Samad ak woyefam ak baaxam boo ci defut nank rek mën nga cee bañ a jariñ ndax woyef bi foo ko takk weesu na ko kon ñi ngi ñaan suñu borom may ñu fekkee déwén ci tal ko salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw jërë ngeen jëf mbokk yi kon xam naa incha allah ni leen ko waxoon léegi rek ñu fas yéene jox kaddu gi sëriñ Ahmadou Mbacké jëru sëñ Moustapha moom sëñ Massamba waaye tamit bokk na ci ñi fi teew ci jotaay bi sëriñ Ahmadou Mbacké moom sëriñ Modou Bousso Dieng moom Cheikh Amadou Fadal ak sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Khadim Awa moom Cheikh Amadou Lamine Bara ànd ak rakkam sëriñ Mame Cheikh Mbacké moom sëriñ Khadim Awa Ba xam naa ko li ñuy def rek mooy dañuy bàyyi ak sëriñ Ahmadou Mbacké mu joxe ay kaddu su noppee nag ñu jox sëriñ Ahmadou mu sëñ Modou Bousso Dieng ak sëñ Bass Khadim Awa Ba bu ko defee nag ñu jox kaddu gi nag sëriñ Abdou Samad moom sëñ Modou Faty Khary mu jotal kaddu bi nga xam ne moom lay delloo mu jëm ci mbokk incha allah kon ñu maase teewlu sëriñ Ahmadou Mbacké jëruñ sëñ Moustapha moom sëñ Massamba. xama takkal ko nii rek jege gémmiñ bi loolu rek am na jege kaw yow moom wax ni ngay waxee ak sëñ bi dong rek moom l'essentiel moom li ñu bëgg moom dana feeñ fee yow daal boo ma waxoon sama bopp sax ba tey dama la waay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi nuyoo bu baax tey siyaar di nuyu suñu sëriñ bi ñu toogal suñu mag suñu xarit boo xam ni fi ñu ko teg ak fi ñu toll ci moom ak fi ñu toll ci ñun loolu yàlla rek lañ koy seereel ñu ñëw ci bis bu tedd bu mag bii nga xam ni bisu julli yëpp la ma di ko wax léegi ñu ko Ibrahima ngay waxee woon ci kër sëñ Fallou yàlla bi ñu defee bis bi di bis bu mag yàlla da ci cëral Sëriñ Touba yàlla cëral Sëriñ Touba itam cër boobu ñun tam ñu cër wàcc ci biir sëñ Massamba yàlla dogal sëñ Modou Faty Khary daan ko yàgg ko dundal te di ko dundal tey jii nag ñu ñëwaat fii di ko barkeeloo di ko feddali kóllëre gi ci mbooleem njabootu ko sëñ Modou Faty Khary fii ñu toog tey nag toog ci kër sëñ Abdou Samad moom sëñ Modou Faty Khary suñu lépp waaw di ko ñaanal suñu borom dolli taw fee xam te yeggale ay yéeneem ñu leen xamal ni daal barab bi ñu ñëw barab bu ñu war a ñëw la waaye nag bu ñu fi waree ñëw te ñëw fii itam ki ñu fi fekk da koo jar ci noonu ndax nit la koo xam ni rassembleur la dajalekat la te ndax boo ñëwee xool jotaay bi ci sama càmmoñ sëñ Ahmadou Mbacké moom sëñ Modou Moustapha Fallou moo toog noonu boo xoolee na li nga xool sëñ Bassirou Mbacké moom sëñ Khadim Awa Ba ma àndanteeg nag samay rak sëñ Khadim moom sëñ Mamor ak sëñ Cheikhouna moom sëñ Moustapha Massamba ànd ak sëñ Ibrahima Gueye sëñ Bara Sylla sëñ Ibrahima Thiam Mour Fall Sène ak ñu bare sëñ Khadim Faye yëpp loolu nag boo gisee délégation bi toll noonu ba tey moom maam Cheikh mais ànd ak sëñ Khadim sëñ Bassirou délégation bi toll noonu nag moom mi ñuy jëm si moom moo toll noonu ci noonu waaw ndax xam na ci ñun jox nañu cër boo xam ni sax jéggi na suñu tolluwaay ci moom waaye nag xolam ak xelam ak yaatam ak niteem moo waral rek mu doxee noonu ci noonu waaye ñun duñ doon dara lu dul ay rakam rek yoo xam ni ni mu yilifee Habib
noonu rek la ñuy war a yilifee wala nangu nañ itam bu ko nangoo nangu nañ ko ñun bu ko nanguwul itam ñun nangu nañ ko noonu rek la ñuy doxee ci fépp fuñ fi nekk koo xamante ni sëñ Massamba moo fa nekk te yàlla dogal muy suñ kooka di suñ kilifa ñun bañ ñoo ñàkk kilifa te duñ ko bañ ñoo am kilifa te duñ ko ñàkk bu mukk itam incha allah ñun ci loolu lañ fas yéene dund ci loolu lañ fas yéene dox kon daal sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal suñ borom mi nga xamante ni mooy dëgëral nit ki di ko taxawal di ko àggaleel mu dëgëral la taxawal la te àggaleel la dañ ànd ko yow lépp suñu xel daal dal na bu baax ndax yow da nga am pas-pas xam ki nga doon xam ni nga ko doonee fonk kër gi nga xam te ni yàlla daf la fee boole muy kër sëñ Massamba waaw yow ku la seen ngay dem jëru laajte yaa ngi ci mission sëñ Massamba te li nga ci def ci magal gi wees rek doy na sëkk seere waaw ñu ñaan nag nga yàggee koo taxawee lool te yàgg koo ànd mboolem ci nga bokk ci njaboot bi itam yàlla xiirtal ko ci melokaan wu mel noonu ba ñu àggale kër gi fañ ko bëgg a àggale asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon sëñ Ahmadou tey kat maay modéral sa bopp waaw maay présenté ñi nga àndal sëñ Ahmadou moom sëñ Modou bu sa jàng moom sëñ Fallilou ànd ak sëriñ Bassirou Khadim Awa mii nga xam ne nii ngeen ko defee woon daaw sagal ma lool sagal kër sëñ Massamba ànd kook sëñ maam Cheikh mi nga xam ne mën naa wax ne ñaar fukki at yi laylatul xadar gi maag AIS ñoo koy ànd nag loolu nag saa bu ko waxee ñu ne ko tey délégation sëñ Bass la wala bu sëñ Ahmadou waaye na AIS dafa musta absenté ñu ko koy nangul waaw maam Cheikh ñu ngi lay encouragé bu baax di li ma leen waxoon daaw ne damay apprécier seen teewaay à sa juste valeur ren dama ko bëgg a gën a focaliser wu ci sëñ Bassirou mii nga xam ne woyefam ak liggéeyal Serigne Touba ci réew mi tax na ba léeg-léeg nag jàmbur duut ko baaraam te xamuñu li muy liggéeyal Serigne Touba ma lay xamal ne sëñ Bass ku ñàkk a xam mënta yàq ci sa liggéeyub Serigne Touba bi dara la sëñ Mbay Jaxate waxoon sëñ Abdoul Ahad doxal te way yàlla gis na la dañuy tëju ci néeg nag mën naa ko waxtaanee ak yow waaye bu dee dëgg dañ ko war a wax ca kaw na nga xam ne ñu ngi ànd ak yow ci lépp saa buñ la tuddee tudd nañ ñu buñ la jamee jam nañ ñu buñ la tooñee tooñ nañ kon na nga wéy ci yoonu jub bii nga jaar sa baay nekkoon ci sa maam nekkoon ci nga nekkal ci Serigne Touba doon royukaay ñu ngi la ci encouragé di la ci ñaanal loolu mooy kàddu yi nga xam foog il fallait ma wax kon sëñ Ahmadou seere soosu laa doon def ci sa mbokkum bopp Serigne Bassirou kaddu gi nag maa ngi la koy daal di jox waaw sëñ Bass sëñ Ahmadou nee na yaa yor seen kaddu comme d'habitude waaw ma takkal la ko mu jege ni waaw kaddu gi de moom Mbàkke kaddu yi cant la ak kaddu yi ngërëm jële ko suñ kilifa gi ñu àndal muy sëñ Ahmadou ku baax nga nit ko am yitte nga te lii ñu fekk yi muy xasida yi sëñ Tuubaa guddi gi nii la ko daan dundalee alxuraan ak xasida yow na nga nekk koo xam ni li ngay liggéey ci réew mi liggéey bu rëy la liggéey la boo xam ni ñëpp rafetlu nañ ko doo tan xam lu dara keroog la Kazu Rajab rek waxtu wi nga ñëw kër sëñ Ahma bokk ak moom màggal gi fekk ñu fa neex nañu lool kon donc day wane ne yow nit ko am yitte nga moo tax say mbir ak lépp loo nekk rek ñu ni dañuy sawar di ko bokk ak yow man na nga nekk sama waajur nekk sama xarit may déplacé wu di ñëw sa kër ñuy toog di waxtaan woo xam lépp njariñ rek la waaw kon nag Mbàkke ñu ngi feddali kóllëre gi di la ñaanal yàlla sàmm la jàppaleel taxaw la réew mi di Sénégal sa kaddu ak sa taxawaay dafay am solo lool ndax foo jëlee kaddu wala nga jël position day doon position boo xam day am légitimité ba pare day nekk position bu positive kon nag loolu ñëpp ñu ngi la ci ndokkeel di la ñaanal yàlla sàmm la jàppale taxawu la ñu ngi feddali suñu kóllëre ak yow ak mbokkoo gi di ñaan yàlla ci guddi gi tamit nga ñaanal ñu ñaan yàlla def jàmm ci réew mi ak tawféex ci barke seen maam Serigne Massamba ci barke seen waajur sëñ Modou Faty Khary sëñ Modou Faty Khary ak sëñ Baara it yàgg nañ ñëpp a xamul seen diggante ba tax na Serigne Baara am na fi muy sama ngeen bokk baay sëñ Modou Faty Khary sëñ Baara la ko tuddee loolu lépp day delluwaat ci kóllëre rek démb kon nag Mbacke ñu ngi lay sant di la gërëm loolu rek moo doon kàddu yi ci turu sëñ Ahmadou jërëjëf Mbacke wasalaam. kon xanaa mën nañu kii. dama sañu toon a dugal ci délégation sëñ Modou Awa Balla Ndiaye
dama bëggoon nag ba nga jóg rek ma door a wax ak moom waaye moom mën na cee bokk waaw ndax noonu nga ko waxee sa rakk la sa taalibe la sa xarit la sëñ Modou Awa Balla Ndiaye ñu ngi lay boole ci délégation sëñ Ahma bii nga xam ne moom la sëñ Bass Khadim Awa ba muy jiite jërëjëf ànd koog sëñ Maam Cheikh seen rak jërëjëf jërëjëf sëñ Ahma defal ñaan defal ñaan parce que jërëjëf Mbacké ak sëñ Fallou ma yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin fala mumsika ak sëñ Sall jërëjëf Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw sëriñ bi ñu ngi siyaare bu baax ci bis bu màgg bi di ñaan yàlla di ci sun borom digee yàlla bu ñu ci dara mooy di leen ci ndokkeel bu baax ngir waajur wu tedd wi na mu ko daan taxawee ngeen wuutu ko di ko taxawee noonu tey ji ñu ànd ak sëriñ Moudou Mamoun sëriñ Fallou ak man mi sëriñ Xaasim ak sëñ Cheikhouna moom sëñ maam Cheikh Moussa Mourtala ngir ñëw ndokkee si la léegi ci biir kàddu ni nga ko waxee sëñ Ahmadou jiitu woon na fi sëñ Abdou Risaax jaaroon na fi moom waaye nin sëñ Bass ñëw na fi kon njabootu kër Cheikh Moussa kenn desul waaye loolu dafa mënut a ñàkk ngir sa yitte ak sa taxawaay ci biir kër sëriñ bi ak sa mën a jokk ak sa mën a rafetal kon jaadu na képp ku bokk Cheikh Massamba képp ku bokk ci askanu Mbàkke ñëw fi bi ñuy dugg si ñi ngi tase ak sëñ Bass moom sëñ Xaadim Awa Ba ak sëñ Maam Cheikh noonu nag ni la ko askan yëpp di defee kon ñu ngi leen di ndokkeel baax ci bis bi te di ñaan yàlla ngeen yàgg koo taxawee te képp ku fi ñëw tànki ñëwam ak tànki demam yàlla def ko aw yiw ñu ngi leen ci ndokkeel baax Mbàkke ci bëccëg ba léegi rek ginnaaw bu ñu dalalee kilifa yëpp di jiital Cheikh Bara Lahad mi nga xam ni teew na fi léegi te at mu nekk mu ñëw ànd koog sëriñ dëgg la xat na lool waaye teewul mu am cër boo xam ne wax dëgg yàlla dox na ko ngir mbokk ak bis bi nga xam ne moom la ñu ànd ak waa kër Cheikh Issa Diène yi nga xam ne tamit teew nañ fi ñoom tamit def seen délégation bu am solo njabootu sëñ Cheikh yëpp tamit teew fi ni ko sëñ bi waxee léegi xam naa ginnaaw jotaay bi moom dañ ko baaxoo def rek ñëw du ñàkk ñu ay kàddu yoo xam ne ay kàddu soññee lay doon ngir bis bi ak mbokk waaw taalibe ñoo ko yalwaan saa su ne ndax kilifa yi fii teew moom daa mel dajale boo xam ne at mu nekk lañ koy am ndax ci suba ba léegi kilifa yi bari ñu ngi fi ñëw kon Cheikh Bara ginnaaw buñ la ndokkeele ci bis bi di la santaat bu baax sa teewaay xam naa dañuy sàkku ay kàddu rek ay kàddu soññi ak ay kàddu yoo xam ne ko jëmale sa diggante ak sëñ Abdou Samad mi nga xam ne moom nga fekk si fi tey incha allah bisimilah. bisimilahi rahmaani rahim ñu nuyu mbokki jullit yëpp di jiital ci nuyoo boobu sëñ Abdou Samad di sàkku mu jot leen ñu kilifa yi ci dëkk bi yëpp dala ko ci sëñ Fallou nuyoo bi sàkku mu jot leen ñu ko ba ci sëñ Mouhamadou Mountakha ñaanal ko yàlla mu yàgg fi te wér di nuyu sëñ Bara ñu toog sëñ Bara mu sëñ Mahamadan am na moom ñoo bokk turandoo di nuyu mboolem ñu bokk julli yi nga xam ne dañ fee daje di njabootu kër sëñ Massamba di njabootu kër sëñ Abdou Salam di njabootu sun maam Issa Diène bawuñu ci kenn bu ñu tuddee sëñ Abdou Samad rek mel na ne tudd nañ ñëpp kon sëriñ bi ñu di la nuyu te di la siyaar te di la ndokkeel ci bis bu tëdd bii tey ndax yow dafa am wax joo wax léegi daa wax ne ñun xat nanu waaye dañ lay baaxa ci suñu daraja wala nangam waaye kenn du maye loo amul loolu ngay wax noonu ci yow rek la noonu ndax fii moom di kër sëñ Massamba li fi sëñ Tuubaa def na ko fi ba noppi kenn mënu koo dindi xanaa kay boo amee loo ci yokk ko ci waaye mënoo ci dara bu la neexee mënoo ci dara bu la naqaree mënoo ci dara te itam li mu fi def lu mat sëkk la itam kon boo xewlee bis bu mel nii ak ni nga mel ci nit ñi lu waay xewlee nga jóg xeeboo dara foo demet doo wane fa nga bokk da ngay wane ni taalibe Sëñ Tuubaa loolu la ñëpp nawee moom lañ xam ci yow moom lañ la nawee itam ñun nag dañoo mënewul jënloog nit
di ko tagg waaye def li nga wax li nga jëf kooku du tagg nettali la ndax wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa kon bis bii tey di bisub laylatul xadri di bis bu tedd yàlla sédde leen ko ni mu ko séddee soxna May ndax weer wi moo jëkk a tedd ndax weer woo xam ne njëggalan ci yërmande gi ci njëggalan ci jot sa bopp ci sawaraa ngi ci alxuraan di kalaamulaa tañ ni alxuraan ci la wàcc xarab Badar ci weer wii la woon ak yeneen ak yeneen ak yeneen guddi tey gii di génn guddi goo xam ne moo gën junni weer kon loolu képp ko nga xam ne sa wajur liggéey na ba séddale ko bu bis bii ñëwatee nga di ko màggal nga xam ne ku mu doon ku ne fu mu la fekk da nga ko war a màggal waaye nag bu la ko nit ñi cëralee bàyyi ko seeni kër ñëw ngir màggal seen ngir jàpp ne yaa ko moom di la ko màggal la si loolu doy na sëkk honneur ndax bisu tey bii ku mu doon ku ne da nga koo war a màggal ndax bisu tey bii benn bis rek lañ jàpp ni moo ko féete kaw mooy bisub Arafat ba nga xam ne yàlla ci boppam mooy ñëw wàcc ci biir nit ñi waaye guddik tey gii nag moom malaaka yi ñooy wàcc waaw kon Arafat képp lañ jàpp ni moo war a féete kaw bis bii bis ba nga xam ne yàlla suñu borom mooy wàcc malaaka yi amul keneen ku leen gën a tedd kon bis bii ñoom ñooy wàcc laa ya'suuna Allaaha maa amarahum wa maa yaf'aluun kon sa bis bii duñ mën lu doxee ko nii ñu ko doxee njabootu Sëriñ Tuubaa gépp itam duñ mën lu dul doxee ko nii ñu ko doxee ndaxte sëñ Baara moomu ci sawet rek firnde la ndax sëñ Mahamadan ak sëñ Muudu Faati Xari buñ bokkee sëñ Masamba di benn sëñ Muudu Faati Xari féete fii ngeen jóg di taxawee bis bi ñoom ñii bu leen neexoon toog ci seen kër ni bis bi noogi yéen a ko bokk lu ngeen ci am nañ ko ci waa kër sëñ Abdou Salaam ñi bu leen neexoon toog ni lu ngeen ci am nañ ko ci waaye nag dañoo nangu dogalu bi yàlla di fas yéene ñëw ànd ak yéen bis bi kon nag sëriñ bi ñoo ngi lay sant bu baax te di la ñaanal ndaxte wax dëgg yàlla lépp lu ñu wax ci yow am na luñ bàyyi ndax ñun li ñu gën a ñor rek dafa nekk ci yow mooy mbaax gu ànd ak doon taalibe bi Sëñ Tuubaa ba ñëpp nangul la ko ñun loolu mooy li nga xam ne moo ñu gën a neex ci yow waaw ndax ñun bët de mën naa xool lu ko neexul noppit mën naa déglu lu ko neexul waaye tànk moom du dem fu ko neexul waaw te fii du ma fi ñëw di ko laaj fii du ma fi ñëw di ko laaj barki dem fekk bi ma demee Daaru Karim gële gisu sa màggal sëñ Masamba gisuma la damaa ñëw ba sa kër kon yaakaar naa ne du ma laajte sa kër ca Touba du ma laajte sa kër ci fii te loolu dara def ko dul cofeel gu ñu am ci yow dong nag waaw ndax lu mu doon lu nekk ni ko sëñ Touba defee fii na la ko defee feneen defee ko feneen waaye nag kenn ku nekk sa jikko lañ lay jàppe moom lañ lay téye ñëpp xam na ne ku baax nga ñëpp xam na ne ku doylu ñëpp xam na ne itam taalibe sëñ Touba nga boo xam ne da nga koy wane waxtu wu nekk mbooloo du tee nga wane ni taalibe sëñ Touba nga wéet du tax du tee nga wane ko wéttali ko itam du tee nga wane ko ndax am na ñoo xam ne bu mbooloo dajee dootuñu doon taalibe bu ñu wéetee doon taalibe loolu nag nekkul ci yow kon ñoo ngi lay gërëm bu baax ñoo ngi lay sant bu baax di la jaale itam sëñ Abdou Latif Dieng di ko jaale njaboot gi toog itam ñun ñu xamoon ko bu baax nag ndax sëñ Sidi Muxtaar yónni nañu ci moom du benn du ñaar ñu fekk ko fa am na ndigal yu conseil yum ñu daan jox ñu ca jaar te ñoo ngi koy sant yàlla bu ndëgëni te itam ni mu fi nekkee woon itam toog jàpp njàmburam déggee su ko ci dara doon tal sëñ Tuubaa bu wër na ko ay maamam ak baayam doone woon liggéeyal sëñ Tuubaa ba ñëpp xam ne liggéeyal na sëñ Tuubaa liggéeyal sëñ Isaa ba ñëpp xam ne liggéeyal na sëñ Isaa itam loola mu ne su ko jëm kon nag ñoo ngi koy siyaare ñëpp kon sëñ bi ñoo ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal te fas yéene loo nekk itam ñu nekk ci ak yow rek. sëñ Abdou Samad ñu ngi lay nuyu te di la siyaara di siyaara sëñ Cheikh Bara Laat moomu nga xam ne suñu wëllëree suñu xarita te jàpp ko lool ndax waaye juróom nga sëñ Abdou Laat daa doon ku baax ku nu jàpp lool ku nu yëgoon lool amoon it fu mu tegoon ngir tudde gi ñu tudd sëñ Bara kër boobee la jàppoon ci man moom it loola la jàpp ci man ba léegi ba lépp lu mu nekk
nu nekk ci ak moom lépp lu mu nekk lu ma nekk nu nekk ci ak moom Daaru Karim jooju ma lay wax siyaare si na ma tasa fa sëñ Moussa Abdoulaye tasa ak sëñ Bass Xaadim Awa Ba ak ñoom ñi fi ñëw ni waaye yow itam nag jataay bii dafa doon lu war dëgg la noo bokk bis bi loola ci war nañu waaye saw doxin ci nit ñi ak sa yitteeg sa taxawaay moo waral ku jóg ku ne rek ba sañoon dana egsi yow siyaare la ndax am nga taxawaay ci bokk yi taxawaay boo xam ne bii ñëpp a ko ràññee waaw sëriñ bi ñor la lool nga respecté kilifa lool jox ko cëram itam kilifa goo àndal gu ne jox nga ko la cëram ba mat sek dara manqué lu waaw doxin nag képp koo koy dox boo wootee da nga gis yëpp te loolu mooy saw doxin kon bis bii loolu ci sëñ Cheikh Bara Laat wax mooy bis bi rek bis boo xam ne moo gën junni weer bis la boo xam ne benn gën koo tedd ci bis yi te loolu mu wax ne arafa dongoo ko gën a kawe ci bis yi yaakaar naa arafa dong gën a kawe arafa sax gën koo kawe daanaka ñooyam ay taxawaay rek ndax guddi goo xam ne ci la alxuraan wàcc sa kilifa bu baax daa ko woote te defoon ko ci ndigal Cheikh Massamba muy dox ba léegi yaakaar naa gàmmu sëñ Massamba rek ko daa def ci Touba bi mu fi jógee sëñ Mahamadou na ko fi def laylatul xadr it kasaalika noonu la ko sëñ Modou Fatou Khari def moo ko soxna may ñoo ko daa def fii ci Touba ku ko def léegi da nga leen caa fekk waaye ñoom dong ñoo ko def waaw dañ ciy wéetoo waaye nag léegi ñëpp fekk na fi ndax mooy dëgg te mooy li am njëriñ kon képp ku ko woote bëggal nga doomu aadama yi njëriñ ndax li ciy xéewal ak li ciy njëriñ kenn mënu ko wax ndax weer yi moo bari ngëneel ndax njëlbeen bi yërmande la digg bi di jéggal mujj di gore ci sawar loolu kon weer la wax ne bu tedd guddi gi di guddi gi tedd ci guddi gi kon liñ ciy woote ak liñ ciy dabu ci bis bi yàlla na ko sama borom defal ñun njëriñ li ciy ngëneel lépp ñuy joxe lu ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm sunu rakk nga waaye sunu rakk ju baax la yoo xam ne jii de kenn ku ne fa nga ko war a féete nga ko la nga war a doon ci moom it doon nga ko ba mat set bisub Cheikh Massamba bi sa taxawaay ñu gis fi mu feeñ ca bu wér a wér nga taxawal fa ñëpp te ñun ñu ñoo fa waroon taxaw lañ fay def noo ko waroon def ay lépp ngeen ñu ko defal nekk sëñ Modou mii noonu la mel moom it taxawaayam tubaarkàlla ci bokk yi waaw fu mu taxaw fu ne rek taxawal na fa lislaam taxal na fa bokk yi taxal na fa ko Cheikh Massamba te loolu rek mooy li am solo kon noo ngi ñaan ànd bi yàgg lool te kenn ku ne mën a yeggale sa yéene ci sa morom ci doole Serigne Touba doole Cheikh Massamba bis bi nga woote ko téeméeri at ak juróom yoo xam ne dañ leen fiy fekk ngeen di nu seere jërë ngeen jëf Mbàkke أحنيتني حصمتني كرمتني حفظتني ملكتني بشرتني كون لي منزل البقاء بك وخاد لي بك ارتقاء رفعني إلى الجنان الله بك ولا إله إلا الله barke borom Tuuba ñu nuyu mbokki taalibe yi ñu nuyu mbokki jullit ñi fi teew fas yéene yëkkati kaddu ci ndigalu sëriñ bi ay kaddu yu ndigal kaddu yu cant kaddu yu dalal sëriñ bi ñu ngi bëgg ci teewaay bi di leen nuyu di teg nuyoo bi ci loxoy jëwriñ ji ak sang bu tedd bi leen yabal muy Cheikh Moussa ak rakkam ji tedd ji di Cheikh Assou Mbacké sëriñ bi nee na soo ba léegi mboolem siyaar bu ko fi nit ëndal moo xam bernde yi jëmm la ngeen yéen seen siyaar bii moo ko gënal mboolem siyaar bu ko nit ëndal ndax baat bi ngeen ko siyaaree moo sos àdduna baat bi ngeen ko siyaaree moo téy ruuxu doomu aadama baat bi ngeen ko siyaaree ci ësal jëmm bañ sàkki jëmm sàkku ruux ba ko dugg ci jëmm ruux dafa siisu lànk ñun jiiñu ko ak baatu laa ilaha illallah ruux doon na dugg ci jëmm kon bu ñëwee fi ci kaw suuf ruux boobu rek moo mën a doxal doomu aadama kon laa ilaha illallah la Sëñ Tuubaa ni afdalu ma nataxoo fi sukkur fa kullu man am profection wa man adama zikro mustahdara fa rabi wala ilaha illa kadara waaw képp koo xam ne sax nga ca baatub laa ilaha illallah te dëggal Sëñ Tuubaa ne doo gis looy lor adduna doo gis alaxira
te sëriñ bi lii ngeen indi ci ngeen ko fekk ci la ñu yar ñun ci la ñu nàmpatal ndax lii la ñu sëñ Tuubaa digal ndax bayit mu ubbee léegi li mu ne rafaxani ilal jinaani laa lu mu ci teg bi ka wa laa ilaha illa allaahu waaw laa ilaha illa nag tudd ko dafa am wax ko dafa am waaw wax ko nag làmmiñ ko dafay tudd cër yëpp koy def ndax di nga sax ci laa ilaha illa allah ba sa jëmm cëpp àndandoo naan laa ilaha di sàbba laa ilaha illa allah te seen jëmm yee ko la xool xam ne ci ndigalu sëñ Tuubaa ngeen ne ndax baat bi lu ko ëpp doole ci kaw suuf amul xas day yëpp sëñ Tuubaa mu ko dëxëñ ca baat bi illaa bi tawali fi yaqudullaha asraara laa ilaha illa allah te ci ngeen fekk sëñ bi kon sëñ bi sant na leen gërëm na leen dalal na leen dalub jàmm nee na bernde gii ngeen ko indil moo ko gënal ndax soo ba léegi ñu ngi bendeel jëmm yi waaye tey yéen ñi fi mu ne nii indaale ngeen bernde bi nga xam ni mooy bernde ruu yi muy baatu laa ilaha illa allah waaw sëñ Tuubaa nag neen da nga ko tudd ba yàgg ba eggee ci yàlla lu mun taxii mu tasiru bi allah waaw maa ngi moom laa da waxtaan ak buur yàlla yi léegi man leen yàlla benn tur la ba 99 melo ndax boo àggee ci moom da ngay jëflante moom ci melo yi mais nag mooy rahman rahim malik qudus ndax président bi ku dem ci moom da nga yóbbaale projet ndax yàlla kat soo demee ci moom da nga yóbbaale projet mooy tax mu xam sa bëgg-bëgg mën la cee financé kon loolu la sëñ Tuubaa yaree murid yi kon loolu bu ngeen baat boobu ngeen ko jëlee ci seex bi sang bu tedd bi ànd ko rakkam muy sëñ Asu ngeen ñëw fi siyaaree ko kon sëñ ba xolam sedd na ci yéen mu leen di dalal boo leen benn ba ko fi indi soo ba léegi benn bii ko gën te sëriñ bi sëriñ Allahu akbar. La lu xolam sedd na lool ndax sëñ Tuubaa mi ñu bokk yaakaar ñun ñëpp barki Seexu Rafal na xew da ngay doon jaam bu ñu xeeb nga ñëw sëñ Tuubaa def la gor nga doon ko sa fam yëpp xeeb nga ñëw sëñ Tuubaa teral la defar la delloo ci say mbokk gën leen di leen defar ndax sëñ Tuubaa kat dafa wax ni isil mu rabbi laa yuridu fil murid ilal wusul naa jan minal mari sëriñ bu mat sëriñ du bëgg ci taalibe lu dul tarbiya ko àggale ko ci Yàlla ba musal ko ci pexam marit kon sëñ Tuubaa jàngal na àdduna ni la xadd fàkka dajj nañ alkab la jéng yi xat ba sa fada la ngeen li feeñ fa durul lor yi wala dem na wa nafu jëriñ jaa il dikk na kon loolu mooy lan boo demee ci alxuraan yàlla suñu ba dafay wax ni fa amal yettima falaa taqhar wa amma saa'ila falaa tanhar fa amal yettima falaa taqhar lu ma lan fa amal yettima daal jirim bi falaa taqhar bul ko not kuy jirim mooy ki ñàkk yàlla su ñëwee ànd ak moom bul ko not jox ko yàlla wa amma saa'ila falaa tanhar aji laaj bi bul ko foñ kii ñëw di laaj yàlla bul ko foñ xamal ko yàlla su ko defee nga wàccoog moom lii lañ Sëriñ Tuubaa indil lii ngeen ñu siyaaree lii ngeen fekk sëriñ bi yor ko lii la ñu yaakaare ci Sëriñ Tuubaa ba mu def ko ci ñun sëriñ bi nag li nga seq ak moom nag bu ñu noppee mooy ngërëmal yàlla ndax ki la àggale ci yàlla kooku sa borom la tarbiya ko bu la gërëmee yàlla gërëm jaajëfu sëriñ bi ci yow escalier la yu la yéege ci yàlla loolu ne sëriñ bi da lay wan xaraf rek nga wan ko ginnaaw sëriñ bi nag ngërëmal yàlla dafa nekk te saa bu la jaajëf escalier la Cheikh Rafal dafa ñu jàngal ba ñuy tabax raay bi ñëw na yëkkati ñetti peel tib ba muy ñetti yoon mu ne baa nga bëgg a mat góor doom ñetti fan lañ ci teg mu tuxu loolu li muy jàngale mooy yàlla tant que nekkoo ci ba faatu rek matu koo góor moo tax bu kenn naagu bu kenn ndamu ndax maqaama boo taxaw rek am na iblis bu taxaw maqaama ngir wàccee la moo tax ndaw day jël léppam jébbal yàlla déglu wasilaam wasila bu la naxul da nga koy déglu ndax ki la àggale ci yàlla sa yàlla la ki la xamal sa borom la dégg nga kooku su la gërëmee yàlla gërëm su la xarabee yàlla xarab ko dañu góorgóorlu yàlla na ngeen am ngërëmal Cheikh Moussa bi leen fi yebal ñëpp ñu bokkam ñu am ngërëmal suñu wasila bi nga xam ne bi ñu ànd ak moom ba léegi wax dëgg yàlla naxuñu kat waaw si ginañ ci suñuy mbokk fu ñu toog te rajo dee suñu xeeb ndax sëriñ bu mat sëriñ soo ko bëggee xam bul xool jëmam ja xoolal ca taalibe ya mu àndal su leen yëggalee ci yàlla te naxu leen ñu yëg yàlla ci seen borom rek sëriñ ba xamal ne mat na sëriñ waaye taalibe yi koo ci peese mu woyof taw yi ci yàlla sëriñ ba deful mission waaw wax naa ko léegi ci tàmbali bi isil mu rabbi yaa yuridu fil murid ilal wusul naa jël minal madi kon lii mooy yoonu murid lii la Sëriñ Tuubaa indi woon dafa ñëw nekk docteur ruu yi ñëwoon di faj ruu yi di leen eggale ci seen borom lii moo fi ne lii kat suñ ko defee tribunal lépp tëj soxo dootul am iñaan dootul am ndax dina raxas sa gis bi ba dootoo gis lu ñaaw ci sëriñ lu sa morom am nga yéene ko liggéeyante beeg yàqante bi dañ loolu yëpp lu ko war a ñàkk àgg ci yàlla ñàkk gis yàlla ci sa moromu jaam ndax jaam kat bagataare bi gis yàlla dootul gis bu yàlla lii moo fi ne kon ñu ngi jéggul lii mooy kàddu yu ndigal yi sëriñ bi noonu
nañ ko yëkkati yaatal leen ko ndax bépp ci seen ñi ngeen ñëwee ak ngeen ko siyaaree muy baat bi sell bi nga xam ñun moom rek moo ñuy yëngal luñ fi mënti indi luñ fi ma jàpp tudd ñu baat bi noonu suñu xol du sedd kon sëriñ bi li mooy kàddu yu ndigal yi nga xam ni waaw joxoon nga ma ndigal li may naa ko yaatal su ko defee nag ñu déglu sëriñ bi rek am ay kàddu yu muy jàllale ay kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm jërëjëf. waaw sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax. kaddu yi nga fi doon yëkkati. sëriñ bi nee na kaddu yi ma fi doon yëkkati. samay kaddu la. nee na ay kaddoom la. maa leen ko waxee noonu. sëriñ bi nee na moo leen ko waxee noonu. benn kaddu nag laa ciy teg. nee na benn kaddu nag la ciy teg. na ngeen sant Cheikh Moussa. nee na na ngeen sant Cheikh Moussa. xam ne am ngeenub sëriñ. nee na te xam ne am ngeenub sëriñ. bu leen naxul. bu leen naxul. tegu na ca yoon wa. nee na tegu na ca yoon wa. teg leen ci. teg leen ci. jaarale nañ ko ca yoon wa. nee na moom jaarale nañ ko ca yoon wa. mu dem ca ba am maqaamam. mu dem ca ba am maqaamam. teg leen ca yoon wa. nee na teg leen ca yoon woowa. bu ngeen ca jaaree. nee na bu ngeen ca jaaree. lu mu am. lu mu am. da ngeen ko am. da ngeen ko am. lu mu mos. lu mu mos. da ngeen ko mos. da ngeen ko mos. am na loo xam ne nag. te am na loo xam ne nag. moom dong nga jara mos. moom dong nga jara mos. Moussa nag mos na ko. nee na Moussa nag mos na ko de. nee na yal na ngeen am ngërëmam. seen loxo. sëñ bi nee na ngeen tàllal loxo yi. ñaanal leen. ñu ñaanal leen. ngeen am wusul. murid bu amul wusul kat. nee na murid bu amul wusul kat. safaan ba lay am. nee na safaan ba lay am. sëñ Tuubaa nag. sëñ bi nee na taalibe sëñ Tuubaa nag. wusul rek la war a am. kon bisimilah. amin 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 amin. kon ñu ngi delluwaat di ndokkeelaat ñëpp rek di nuyu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi sëriñ Moutala Amar xalifa Gadiyel ak sëriñ Abo mi toog sëriñ Abo sama mel ni mu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu tamit sëriñ Moutala moom sëriñ Saliou moom sëriñ Samba mi nga xam ni wax na ni xaritam la lool di wëlëreem sëriñ Abo sama mel mi ngi wax ne am na mbégte lool ci teewaay bi kon xam naa dañuy jëkkanteeg waxtu rek. waa Daaru nag sëñ Abo dana leen dugal moom. waaw waa Daaru moom sëñ Abo dina présenter délégation bi yëpp incha allah su ko defee suñu soog a jël kàddu kon dañuy jox kàddu gi sëñ Moutala Amar mu ubbi jotaay bi su noppee ñu jox sëñ Abo incha allah bisimilah. bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sëñ Abdou Samad bi ma toogee léegi ak yow sëñ Abdou délégation bi ñëw léegi ma xool leen ci seen yar ak comportement bi ñu yor sama xel wàcc ci benn aaya sibghatallah wa man ahsanu sibghatan min allahi wa nahnu lahu aabidun ma xool ne cuubu yàlla mu gën a rafet ci cuub yi ndax yàlla mooy joxe couleur waaye boo ñëwee fii jàpp naa ne ku ne dana la fi fekk ndax li ma lay toogi waxtu bu ne dama lay wax ne diplomate nga ci yoonu murid yaay diplomate mouridisme ndax nu mu gën a rafete ci doxalin rek laay gis nga koy defe te sëñ Tuubaa dafa jàngale diplomatie radiya anni sibtuhu Jilaani yooyu radiya yooyu yëpp diplomatie ko indi waaye mënoon na ko bañ a wax te du ko wàññi dara waaye diplomatie rek moo ko indi yow itam ñëpp xam nañu li ñuy tuddee xasan waaye ahsan dala koo dàqal am na ñoo xam ne ñu ngi dox ci xasan du rafet waaye ahsan yow ci ngay dox te kuy dox ci ahsan loolu rafet lépp dana la fekk si ndax mel na ne loolu mooy tasawuf inna rahmatullahi qaribun minal muhsinina buñ la fekk yaa ngi rafetal te rafetal mooy mbir mi ndax loo xam ne kenn ku ne fa nga toog da ngay tàllal soxla làmb nag ba defe ne lépp ci yow la nekk su la yàlla dimbalul ba ngay mën a rafetal doo jaxasul àdduna bi moo tax sa taxawaay ci biir yoon wi yëmul kër Sëriñ Massamba sa taxawaay ci biir yoon wi ci biir yoon wi la nekk te loolu su ma ko waxee Sëriñ Abou mën na koo dëggal
ndax man di ndaje bu ma dem dañ may wax ne ñëw nga fi léegi wala ma jóge fa ñu ne ma sëñ Abdou Samad ñëw na fi léegi loolu nag mooy jàmbaar ci yoonu murid ndax sëñ Massamba ñu dafa doon sama waajur ne ko li tax ma xam ne jàmbaar nga ku jógee ci man bu ma ko nee foo jëm mu ne ci yow laa jëm waaye ku ñëw bu ma ko nee foo jógee mu ne ma ci yow la jóge loolu tax ma xam ne jàmbaar nga waaye yooyu loolu tax ma xam ne jàmbaar nga te dañu ne ku des dese ñu ne xanaa boo ko nangoo fa lillahi alhamdu wa sukur dese nga des na waaye dese nga waaye nangu nga nangu nag mooy coono bi ndax koo xam ne boo solee sa yére taal sa oto def carburant dawal 50 kilomètres 60 kilomètres wàcc nga toog ba mu yàgg nga ñaan ñu jàllaat dem suba ñu waxaat la ko soo amul gëm-gëm ci li nga def boo demee tey bu suba doo dem waaye ñëwuloo fenn ngir nit fay si la ñëwuloo fenn ngir ñëw fay si la demoo fenn yi ngir leb-leb da ngay dox ni nga war a doxe rek te man li ma gën a neex si yow sama kilifa daf ma noonu da ngay dox sa dox bul jéem a raw kenn ki nekk sama kanam dinaa ko roppi loolu taxut ñuy dox bu ma kenn jot it taxut ñuy wax da ngay dox sa dox rek te xam ne man talabal wusuula lil jali fa ya'tasim bi sunnati rasul te yow ci loolu nga nekk kon nag dañ lay sant bu baax di ñaanal sama di wax njaboot gi ànd ak moom ñi ànd ak yow buñ demee ba gisuñu la nañu xam ne 15% lañ am ci yow waaye li ci des lépp yow la ko moom. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. di tudd màggu yàlla gi di julli ci sangu sang yi di sant Serigne Touba defe naa sama kilifa gu baax gi di Serigne Mourtada Amar bu waxee ba noppi moom ci xam-xam beeg yar beeg teggin yeeg mbaax gi tegat ci ay kàddu sax du teggin mat na lim doon lool man yàlla def ma bëgg ko rek ndax melokaanam waaye nag ki ko yar moom kum yar noonu rek nga mën a mel muy Cheikh Mamadou Mourtada te boo xoolee ñi sëñ Mamadou Mourtada yaroon bari nañ waaye boo xoolee ñi ci sëñ Mamor te nekk ak ñoom di leen déglu defe naa boo ko ci limee moom doo ci lim ñeneen ñu bari loolu nag ak sant yàlla la xanaa di wax ne samay kilifaa fi nekk rek sëriñ Cheikhouna mi doomi sëriñ am sa imam la moom tamit imam la bu fa sëñ Abdou Samad nekkul moom mooy jiite sëriñ Modaw Ball mi doomi xalif bi la sëriñ Bassirou Antaña mooy nekk ci wetam wet jamono ju ne di ko jàppale mat kilifa loolu moom tamit moo tax man tey seen doom laa rek moo tax kàddu gi damay tijji rek jox ko mu àggale ndax sëñ Abdou Samad su ma ñëwee ba fii ci moom te seerewu ma sama digganteeg moom day am lu manqué ndax sëñ Mahmadan moom borom Daaru Muxti ñi raw ci yoonu murit kàngam yi raw moo leen jàngal sëñ Muntaxa ki sëñ Abdul Hakim maanaam gaa yu baax yooyu ngay lim yëpp sëñ Mahmadan moo leen jàngal koso ñun ñi mujj a jàngal nag man ak sëñ Abdou Samad mii la ak sama mag sëñ Bas ak sëñ jiirim sëñ Modou Faty Khary loolu nag tawféex la su kawe te jikko yooyu mu defoon sëñ Abdou Samad saa yooyu ñëwee fii da nga ko ci fekk ndax amul kenn koo xam ne da nga dugg Daaru Karim génn ko te saxal du nekk ci moom te waaye juróom sëñ Modou Faty Khary magul woon ci kër sëñ Massamba waaye tawféex ju mu amoon ak melokaanam boo tax lii mel nii tey loolee nekkoon ci waajuram nag boo ma joxoon kaamil ma waat ne mi ngi ci Abdou Samad bi yéen moom xaw ma kenn waaye am ngeen kilifa waaye loolu rek laa doon seere nag ñaanal ko yàlla daal mu gudd fan te leen xam ne lépp lu ngeen seen fenn mu ñuru kilifa ak xéewal ngeen xaar ko fi dana leen fekk damay jox sama kilifa sëñ Modou moom sëñ Bassirou Antaña moom fépp fu sëñ bi yónnee moom lay yónnee boole ko sëñ Cheikhouna mi defe naa Al Wafa ca Daaru Muxti waxtaan bi fa sëñ Abdou Samad mi doon def ñoom ñi ñoo ko fa yóbbuwoon ñoom ñoo koy organisé waxtaan bépp boo seen ci jàkka yi ñu koy def mbacc jumaay Tuubaa ji mbacc min na nag foo ko mën a gis na nga xam ne ñoom ci ñoom lañ ko royee ñoo ko njëkk a tàmbali ci weeru koor ba tey jii mu àgg fi mu àgg defe naa fierté la ci ñun ñu dëkk Daaru Muxti ak nga xam borom daaru ak Serigne Touba xam borom daaru ak Serigne Massamba xam borom daaru ak Maam Cheikh Anta ci xam-xam ak jikko bu ne laa am nañ sët yu mel noonu kon danga ci sant yàlla damay bàyyi kàddu gi rek ak sëñ Modou
mu àggale kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaare ci weer wu tedd wu màgg wi ci guddi gu tedd gu màgg gi yu mujj yu tedd yi di ndokkeel jullit ñëpp di ñaan yàlla sunu borom li mu ci diggee ci ak njëggal ak goreel sawara yàlla nañu ko yàlla sunu borom tawfeexale ci lépp loo xam ne dal nañu ci ay rëq-rëq yàlla nañu ko sunu borom jéggal di siyaare bu baax ni ko sëriñ Abou waxee suñu kilifa gi di sëriñ Abdou Samad di ko indil siyaare Daaru Muxti gépp ndax sëñ bi Cheikh Mouhamadou Mourtala Amar mi njëkk a wax mënoon li sëñ Abou wax mënoon nañoo doyloo kàddu yooyu waaye nag xëy na kàddu yu ndigal ak dolliwaat ci loolu rek lay doon waaye li mu wax doy na sëkk kon ñu ngi siyaare ñi nekk ci jotaay bi yëpp di leen indil siyaare boo xam ne mën nañu wax ne sëñ Bassirou Anta Niang la jógee jëm si ci mbokki Daaru Karim gépp ba kër sëñ Massamba ndax ni ko sëñ Abou waxee léegi diggante sëriñ Massamba ak borom Daaru Muxti jàpp naa ne kenn ku ne xam na seen diggante ñoom ñaar ginnaaw ba leen yàlla suñu borom boolee lañ bokk ci ak bokk waaye nañu àndee woon itam kenn ku ne gisoon na ko loolu nag moo waral tey jotaay bii nga xam ne mbokk yi yëpp teew nañ ci tey jotaay bi jikkoy sëriñ Abdou Samad itam yokkaat ko ni ko mbokk yi jiitu waxee léegi sëñ Mourtala ak sëñ Abou sëñ Abdou Samad dafay kilifa goo xam ne gii dafa bokk ci li yàlla suñu borom taggi woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu tëggiwu ko woon ci askan wu màgg wu mbokk wala giir gu màgg gu mbokk waaye daf koo tagg ci jikko kon ndeke doomu aadama ci jikko lañ koy reye kawe ba noppi wàcc sa bopp ndax dañoo wax ne sax ki nga xam ne mooy sàkkoo kawe kooku boo ko seetloo rek am na lu des ci moom waaye ki wàcce boppam boo ko seetloo rek kooku moom yàlla suñu borom moo ko kawel sëñ Abdou Samad nag wax dëgg yàlla jikko yooyu gis nañ ko ci moom te wa ma sahidna illa bi ma alim na leen gis rek la ñuy wax te yàlla tax fu mu dem ñun ñi nga xam ne sax ay rakam lañ wala ñenn ñoo xam ne dañoo doon ay doom dafay wàcc ba jox la wàccuwaay boo xam ne bii sax dafay xaw a métti ci yow loolu léeg-léeg ndax boo koy nuyu sax warmaal gi ñuy def nii di su jóor wala dara boo xefee sax moom mu njëkk la ko def wala boo ko defee faaw mu defal la ko te moo la ëppee at moo la mag te ko ne xam na ne yoonu murit moom liñ baaxoo mooy ci teggin mooy képp ku la mag nga jox ko cër boobu waaye nag moom loolu lépp xoolu ko li muy xool ci ñëpp daal xam naa ne Sëriñ Tuubaa la ciy xool lay xool ci nit ñi comme gis daal Sëriñ Tuubaa lay xool ci yow ni ko sëñ Mourtala Amar waxee léegi it muy nekk nit koo xam ne kii nit ku mën a jaxasoog ñëpp la ci diplomatie bi mu wax léegi nga xam ne loolu lu am solo la ci nit waaye loolu lépp it la ko laytaay mooy jikko ji ñu wax rek wa innaka la ala xuluqin azimin jooju waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ci jikko loolu mooy li am solo moom lañ gis ci sëñ Abdou Samad kon ñun ñëpp ñi nga xam ne ay rakam lañ ak doom yi ak ñëpp jikko jooju moom wax dëgg yàlla bokk na ci li ñu gën a neex ci sëñ Abdou Samad bokk na ci li ñu gën a jaxasoog moom itam muy wàcce gi mu wàcce boppam doon lim doon ba noppi te wàcce boppam te ni ma ko waxee léegi it muy nit ku baax foo ko fekk day wàcce boppam loolu nag gis nañ ko ci moom ñu ngi koy ñaanal kon Mbàkke ci dara ji gudd gu tedd gi yàlla suñu borom guddal aw fanam yàlla suñu borom yëgal ko fa waajur yi àggoon ci barke ak tawfeex yàlla suñu borom defal ko te defal na ko ñun ñëpp kon daal guddi gi siyaare la te xam naa ne yitte yi bari na waaye lañ doon def mooy dañ doon siyaare mbokk yi rek kon daal sëñ Abdou Samad njabootu Daaru Muxti gépp ñu ngi lay nuyu buñ ne njabootu Daaru Muxti nag buñ ne Sëriñ Bassirou Anta Niang moom la yàlla teg ci bopp ba daanaka bu juddoo rek mën nañu wax ne ñëpp a ngi ci biir kon jàppal ne Daaru Muxti gépp say bokk lañ ñi ci mag ak ñi ci yow yaakaar naa ne kër yi fu la fa neex kër gu ne mën nga faa dugg kër gu la neex dugg boo ñëwee sax màggal day metti ci yow ndax yaa ngi wax léegi ne doon nga wër ci kër yu bari ba sax mënu matale waaye kër boo ci dugg rek yaakaar naa ne yow am nga fa xarit am nga fa mbokk moo xam ne moom nga mën a defal kon nag ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu borom mu defal tawfeex ñu ngi koy seeral talib bi yëpp ci barkeeb guddi gi daal di laylatul xadar li ci suñu borom dëxañ ci ay ngëneel yàlla ñu ko defal te yàlla nanga ci bari la lool ñu ngi lay siyaar bu baax daal di la ñaanal yow it di sàkk ci yow nga ñaanal nu di am mbégte ci yow bu baax a baax di ñaan suñu borom bu nëgën si déwénee yàlla ñu fi suñu borom teewal waat yàlla teewal mbokk yëpp ñu ngi jokk bokk gi ñu ngi lay siyaar bu baax ci turu sëñ Seexuna mi nga xam ne moom lañu àndal ak mbokk yi sëñ Modou Ndiaye ñoom ñeet sëñ Mouhamed Mbaye ak sëñ Abo ñoom ñi ñu ànd mbokk yi ñu àndal yëpp délégation ñu ngi lay nuyu lu bari di ñaan kaddu di ñaan itam siyaar bi nga jotul na ko suñu mbokki kilifa yi dekk ci dëkk bi yëpp ndax buñ ko tegee sa loxo rek dana mën a àgg ci kilifa yëpp
jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa ala kulli man ittabia bi asaari Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ila yawmi ddin. kilifa yi ñu ngi tuub bu baax kàddu yi xam naa day kàddu yu ndigal rek yoo xam ne daa jóge ci sëñ bi te ndigal moom jëfe looloo tax rek waaye wax dëgg yàlla kàddu yi fi jaar yëpp matale na lépp waaye nag murit moom ndigal rek la am te ndigal jëfe waaw kon nag sëñ bi ñu joxoon ndigal ñu yëkkati kàddu rek kàddu yi nag kàddu yi sant rek la ginnaaw bañ leen dalalee ci dëkk bu sell bii di daarul karimil akrami di leen ndokkeel bu baax ci guddi gu sell gi nga xam ne moom la suñ boroom wax ne xayrun min alfi shahr ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax a baax di leen ci ziar bu baax a baax a baax kaddu yi nag xam naa du gudd comme day kaddu ndigal rek waaye xam naa rafetlu jotaay bi bu baax rek ndax xam naa rafet na ba pare waaye di ko rafetlu rek ci suñ mbokk yu sell yu tedd yi fi teew di waa Daarul Muxti nga xam ne Daaru Muxti ak Daaru Karim benn la ndax Cernoog sëñ Masamba moom benn la ndax sëñ Masamba Cernoo ko defal daanaka lu bëree bëree bëri moo ko jàngal teete ko ci lu bëree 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 bëri bañ na ko ba sax nettali nañ ne bu daan dugg daaru melokaan moom fay duggee bala moo nuyu borom daaru dana buub dëkk ba ba mu set doo ko jàll nuyu ko waaw kon dëkk boobu ak dëkk bi benn rek la kon lii ñu nekk nii tey yéen lañ ci nekkal bu ngeen fi nekk du woon it ñu nekkal leen ci yéen tamit la ngeen nekk daaru ñun ngeen ci nekkal kon benn la kon ñu ngi leen di nuyu bu baax sëñ bi nuyoo boobu ñu koy teg ci suñ kilifa yu tedd yi suñ ëboo mii nga xam ne digganteem ak sëñ Abdou Samad ak sëñ damay bañ a lim di jóg sëñ Cheikhouna ak sëñ Modou waaw ñu ngi leen di nuyu bu sell ndax seen digganteeg sëñ bi moom ñëpp xam nañ di nuyu sëñ Mourtala Amar mii nga xam ne tamit digganteem ak sëñ Abdou ñëpp xam nañ bi ngeen di wax avant kàddu yi daanu la suñ mbokk yu baax yi dugg si mën nañ ne waa Daaru Salaam mooy sëñ Modou Mamoun mi ak mu sëñ Modou Roqiya ak sëñ Moustapha mu sëñ Cheikh Mahmadan waaw sëñ Abdou nag moom ak doomi suñ doom ji doomi sëñ Mbàkke mu sëñ Mahmadan waaw di suñ doom sëñ Abdou nag moom ni ko sëñ Mourtala waxee léegi day ab diplomate moom bu mag a mat day dund diplomatie da koy dund ci waxinam ak ci jëfinam waaw ñun ñi mu bokkal sëñ Masamba nga xam ne lu ñu magee ci at kenn xamul nu mu toll buñ gisantee wala ñuy waxtaan di discuter day mel ne maanaam ay moroomam ñoom maasa te lim ñu magee sax maanaam kenn mënu koo kii kër gépp noonu la leen jàppe di jàppin woo xam ne jàppin wu rafet la looloo waral kër sëñ Masamba moom fi cër bu rëy a rëy cër bi tàmbalee ci xalif bi sëñ Mamor sëñ bi ci at yi la ko woolu gën koo dénk responsabilité yu rëy a rëy ci kër gi notamment ci màggal moom it mu révolutionné màggal jiite communication màggal gi jiite ñun ñi ay rakkam indi ci apport bu amaamam solo te loolu xam giñ xam doyam ak xam giñ xam carrière am ak jaar-jaaram ci lu bëri ci xam-xam ak rafetal ak bennoo moo tax kon sëñ Abdou noonu la mel olof nag danaan buñ nee nit baax na naka mbokk ya wax ba pare waaye ñun ay mbokkam wax dëgg yàlla sëñ Abdou mënuñoo wax ci moom ndax jëflanteem bu rafet diplomatie am boo xam ne ci yaatal ci baax ci lépp lu rafet rek da koy doxale ci kër gi kon nag ngeen xam ne yéen ñii di ganam di ay xaritam di ay mbokkam ngeen xam ne jëflante gi mu jëflante ak yéen ci kër gi la ko tàmbalee ba pare ci kër sëñ Modou Faty xarit gi ba pare waaye nag ci kër sëñ Masamba nga xam ne mooy buntam ci sëriñ jëflante wu rafet taxawaay bu mu mat a taxawee da koy taxawee ci kër gi comme ni ma ko waxee léegi ci màggal gi ak ci yeneen ak yeneen ci sol dàllam di ci dox ak di ci wax di rafetal lépp ba mu rafet sëñ Mamoorum sëñ Masamba di xalifa sëñ Masamba yàlla na fi yàgg lool te wér cër bu rëy la ko jox bàyyi ko xel lool yenn saa yi mag moom mi dañuy wéet ak moom waaye cër bu rëy la ko jox bàyyi ko xel lool loolu nag ci jëfam la
ak melokaanam kon noonu la mel moom sëñ Abdou xanaa di ñaan rek ngeen ñaanal ko bu baax yàlla gën ko dëbbu kàttanu biir ak biti ba naal yi mu bëgg a jëfal Serigne Touba jaare ko ci as Cheikh Massamba ak yoonu murid wépp tamit ndax moom mi ku kawe ay naal ku kawe himma la dañu boo toogee ak moom dalay wax xalaat yu rëy ci yoonu murid yoo xam ne am na sax yum ci taxawaay yum daan taxaw yoo xam ne dama naan sëñ Abdou Samad comprendre ci ñun tuddee les incompris la bokk waaw ndax mooy fàttali ko man ba muy laaj askan wi nan laa koy waxee ci olof sax ba muy bëgg a nekk député ngir représenter askan wi ci assemblée nationale boobu daanaka ñun murid yi suñ xel yi ni ñu ubbikoo nii boobu ubbeekoo nga xam ne ni mu yaatoo nii kon moom nekk na à l'avance bu yàgg waaw bu yàgg kon moom noonu la mel ñaan ngeen ñaanal ko bu baax suñ borom dëbb ko kàttan gën ko fee yàggal gën ko wéral yéen ñu leen di sant bu baax Mbàkke ci seen taxawaay ñu leen di sant bu baax di rafetlu lépp xam na kaddu yi day kaddu ndigal mënut a kii waaye sëñ bi lu ci kii rek nga jéggal ñu ko waaw nga kii ko waaw yëgati waaw ñu ngi jéggal bu baax Mbàkke di jël sama diggante ak moom nag man nag day sama mag di sama xarit ñu kii lu bëree loo xam ne mënuñ ko tudd fi waaw wax dëgg yàlla. waaw kon sëñ Kara waa diwaan bi yëpp ñu ngi lay nuyu bu baax maa ngi jiite kaddu yooyu di feddali sama kóllëre ci yow di gën a fésal sama cofeel ci yow et sans complexe nag di nangu kilifteef gi ñu yàlla boole nit nga yor ko ba muy gone ba nekk mu kàllaf war na am lu mu jàpp ci yow te liñ jàpp ci yow lépp lu baax la li ngay liggéey ci toolu sëñ Mapaté Sylla sëñ Cheikh Sylla diwaan bi ñu teg ci suñ bët bañ doonee gone yu tuuti dafay doon magi gëm ñu lay ñaanal foo bëgg a egg yàlla nañ fa egg sa communication nag samay taalibe moom dañ koy topp yittewoo ko di ko bàyyi xel ba tax na boo dikkee lum xat-xat dañ lay déglu nga def sa communication moo tax ñu wàññi rajo yi pour nga mën a def sa communication ndax taalibe ñi teew ak ñi teewut en direct ñu ngi lay teewlu kon bisimilah maa ngi lay jox kàddu gi. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah Ahmadou Kara Sylla jaamu Sëriñ sama xarit sama soppe lisam Cheikh Abdou Samad moom Sëriñ Modou Fati Xari sa soppe sa taalibe sa mag moo lay delloo nuyoo bi nuyoo bu rafet la di la sant di la gërëm di xamal mbooloo mi ne leen dañoo yàgg dafa am kilifa gu baax boo xam ne dafa wax ne nit bi mu amagul alal te mi ngi koy wut waaye amagu ko di wut barke te amagu ko di wut doob ak tànk te amagu ko takkagu mu la jamono yooyu comme am foo koy wute moo tax ku bàyyi sa nit démb doo def kenn doo am kenn yow nag Mbàkke dafa am yu daje ci ñun ndeysaan bu njëkk bi am nañ ci yow yaakaar alhamdulilah bu ci toppit am nañ ci yow cofeel ndeysaan bu ci toppit am nañ ci yow ay ngëm-ngëm alhamdulilah ñu lay ñaanal rek ci gàttal nga egg ci nga jëm amiin ndax Cheikh Mamadou Moustapha man Sëriñ Tuubaa dinaa wax ne ku tegewul ci yoon nañ ko ñaanal mu tege ku tege ci yoon nañ ko ñaanal mu egg waaw alhamdulilah nga ko Mbàkke kon de ku tegewul ci yoon moo gën a naqaree ñaanal ndax da nga koy ñaanal mu tege ci door koo ñaanal mu egg macha allah ma defe ne nag taalibe boo am te nga bëgg a ànd ak yow dox dana waaxu bu baax ndax wala da nga ko raw alhamdulilah ndax sa pas-pas ci Serigne Touba pas-pasu Serigne Massamba dëgg la Serigne Massamba xool ko ni meloon ak Thierno nga xam ne bu ma saa jub Thierno ñu njëkk ñu gën a civilisé ci àdduna bi te booba jamono sëñ Massamba ca la bokk ñu ëpp barke booba jamono sëñ Massamba ca la bokk waaw sëñ Massamba civilisé lool am barke lool am daraja lool bari booloo lool nga xam ne bu ñuy xool li ñuy dajale lépp dafa nekkoon ci sëñ Massamba civilisé lool
am taar lool am barke lool saf xaram lool doon ku am baati waaye bu masaa jub Ceerno xam nga lu muy def dara am di ca lay buub di ci def bu ñëwee te tànkub Ceerno ba di ko bës wax nañ ne kuñ mas a tàggi Ceerno ci adduna bi ginnaaw ba mu génnee adduna ba mu duggee ci noppub Ceerno alhamdulilah la wax ba mu des Samba ba mu des sëñ Massamba bañ ko waxee def na bëri ne déedéet loolu mënta ne Massamba Samb daa mu ne déedéet ba di xonk tur ñu ne tey lañ mas a gis kuñ tàggee Ceerno mu mel nii koo koy sama ñu lay wax nag sa waay bi nga am ak sa yitte yi nga am jërëjëf Mbàkke dolli ko ndax loo am loolu moo la ko jërëjëf ndax man nga fay gis mbooloo mu bari di sant Mbàkke ñii jenn ñii faal ñëpp rek waaye ñëpp dañ lay fay sa bopp waaye kenn nga bëri jërëjëf ñu ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa amiin mu fekk lépp jërëjëf Alaaji Mbay maay élif douane bi ci Gàmbi waaw waaye taalibe laa rek taalibe sëñ Cheikh Mbacke sëñ Mour Fatou Khari ñi ma àndal nii mooy Moussa Alaaji Malick Mbaye Alaaji Malick moom suma rakk la Dakar la nekk commerçant dëgg la waaye tam nekk ci gars yi Pastef yi dëgg la projet bi waaw projet bi Moussa Mbow moom nekkoon na ambassade Gambie ci États-Unis waaye moo jiite woon police ak immigration ñu ci des ñëpp ay douane lañ ñoo xam ne nii maa ñoom ñoo ànd ñu suma kenn kon la ñuy suma collègue lañ dëgg la waaw di wax ne rek suma diggante sëñ Cheikh moom dafa am fu mu dooree dëgg la waaw suma waajur Alaaji Kéba Mbaye Farafini dafa amoon lu mu seexoon ak sëñ Modou Fatou Khari dëgg la daan ko gane si bu ko daan gane si nag bu mu ñëwee sëñ bi dafay wàcc lal bi jox suma waajur mu tëdd ci kolol bi ñu ngi xëccoo lu bëri mu ne ko déedéet fi laa la tegale nga tëdd ndigal la mu jàpp ndigal boobu noonu mu dem ba jëmmi jamono nag sëñ Cheikh itam xam couleur bi nga xam ne moom la sëñ Modou Fatou Khari amoon ak suma waajur dëgg la ñu fëddli couleur googu noonu jël suma waajur def ko muy bàyyi oto bi nga xamee nii moom la njëkk a am ci oto ñu ngi koy jox ñun kenn ku ci nekk ci doom yi yaa ngi nam pour defal sa waajur lu mel ni oto parce que daf daan dox torop di dem ay Dakar di ñëw dox ay Dakar di ñëw wàcc oto yi waaye moom ci boppam moo yëg ni seen kéemaan dafa soxla oto dëgg la moo ko njëkk a jox oto 505 boobu noonu Mor Diop Alaye Ndo ñoo ko dawal ba Gàmbi ñu isi ko andi ko ñu jógee foofu noonu mu defaat lu rëy ci suma waajur loo xam ne noonu baatin boo xam ne man dama ko fekkee Alaaji Basiru Seck Touba Saloum nga xam ne Alaaji Aliou Seck Wanaar mooy waajuram te sëñ Touba ko moo ko siixal dëgg la bi mu demee ba nga xam ne nii des na ay fan yu néew mu génn àdduna te suma waajur dafa sonn rekk ci moom parce que mooy sëriñam sëñ Cheikh moo dawalee oto Touba ñëw ba Farafeni ñëw ba sëñ Kéba mu ne ko ñëw naa seesale waaye seet bu gàtt la mu ne ko li ma ci nam daal mooy ñu dem seeti ci Alaaji Basiru Seck ñu siyaare ko ñu dem ba posté mu jënd fa ceeb saako ceeb teg ci 10 junne ñu dem ba Touba Saloum si siyaare ji sëñ Basiru fekk wàccagul waaye bi ko siyaaree day waxtaan ba sëñ Basiru jël benn taalif téere bu mu taalif jox ko sëñ Cheikh ay fan yu néew lañ ci teg fan yu néew lañ ci teg mu wàcc liggéey suma waajur li mu wax bu ne ma sëñ Cheikh de xam na sës bi ma sës ci Alaaji Basiru te ñëw bi mu ñëw nii yóbbu ma ci Alaaji Basiru moo fi teg su dafa aussi Alaaji Basiru demoon te gis ma ko waaw du baax ñun ñaar du rawante dëgg la ci la ko gën a nawee dëgg la ñu toyee ci loolu mu ñëwaat ba nga xam ne nii moom mu ngi feebar fexe diggoon na ma seet moom sëñ Cheikh seet bi mënta am te feebar bi ko boo gàllankoor ci la yónnoon seen jiiri ci man dëgg la bu ñëwee wax ci téléphone sax tëdd ko waaye mu fexe ba waxam ma ci téléphone ne ma jiili de ñëwam ci yow noonu daal suma bos la man maa war a ñëw waaye dama leen ñu yónni pour ngeen amante kóllëre waaye te ma di la wax ne sëñ Abdou
yooni murit man awma ci dëgg la kër gi ak kër gi ak kër gi ak kër gi ni ma mel ci sëñ kër sëñ Fallou loolu laa mel ci kër sëñ Massamba dëgg la loolu laa mel ci sëñ Mountakha loolu laa mel ci kër ku nekk kër yëpp waaye dafa am nag diggante dëgg la yow tey ma gis la ngay doxalaante ak suma waajur di fi démb am confiance yow nga di ko bindal bind yu bëri dëgg la nga ñëwaat jël kër jox ma ñaari kër ne ma def fi dara ndeysaan ma def ko ba fu mu nekk nii dal bi ma naan dal ci nit ñi fu mu nekk nii nit ñi dañuy ñëw dal ci man wallaay loolu réy la ci man waaw di la sant lu baax a baax a baax a baax loolu lañ ci bëgg ñu wax ne li nga def defal ko sëñ Touba jërëjëf defal ko sëñ Massamba defal ko suñu waaye defal ko sëñ Modou Faraka waaye defal ko sëñ Cheikh Mbacke wallaay ndeysaan waaw maa taal bi ma àndal ni yëpp ñu lay gërëm di la sant jërëjëf Mbacke jërëjëf waaw jërëjëf jërëjëf macha allah waaw sëñ Cheikh Mbacke waaw moo indi woon bàyyi juróom mooy docteur waaw xam naa ko waaw moo docteur Mbow waaw wax nga dëgg de wax nga dëgg waaw waaw noonu la fa demee waa Touba respecté waaw waa Touba respecté waaw waa Touba ko respecté lool ça va jërëjëf waa kaddu yooyu rek lañ bëggoon nga yëkkati ko waaw ndax loolu nga wax kër googu ngay wax du dara ndax loolu sëñ Modou Faty Khary bég na ci sëñ Cheikh Mbacke bég na ci ay bàkkee baatam bég na ci ndax moom mi ngi képp koo xam ne mën naa jël doomu jàmbur nga def ko doom taxawu ko sa doom boo fi jógee danañ ko taxaw waaw kon nag maa ngi koy sant bu baax di ko gën a ñaanal fas yéene ànd ak yow rek ak njabootu sëñ Modou Faty Khary rek Serigne Cheikh gépp ñu kon ne di ko ñaanal rek te yàlla teg ñu ci yoonu jub ñi nga àndal ñëpp daal maa ngi leen di ñaanal guddi gi nga xam mooy gën ji guddi kenn ku ci ne li nga yittewoo yaa ko xam lum diis woyof na fi yàlla na yàlla saafara ak yéen jërëjëf kon loolu daal mooy ñaan jërëjëf ma yaftaxillahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب طول لنا عمرنا صحيح لنا بدنا وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله بارك سالم